Allahu akbar, Allahu akbar. Khamsa-Dina TV Gandiaye, la voix de l'islam, la voix de l'islam. Allahu akbar. Quand l'ignorance gangrène, elle s'engraine, elle s'engraine. Khamsa-Dina TV Gandiaye, baatuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Khamsa-Dina TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ñi ngi sant yàlla mi nga xamee ni moo bind suñu maam aadama yemale ko togg ko ci ay cër melal ko rafet melokaan ba mu wax ni laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwim maa bind nit ci anam gi mu gën a rafet ba mbindee maam aadama teg ci suñu maam xawaa bind ko ci faaru maam aadama bi mu paree boole leen ñoom ñaar ñu jër ay góor ak jigéen ba egsi ci fi ñu egsi tey ci doomu aadama kon doomu aadama yi nit ñi ci ni nekk ay tribu ay ethnie ni nekk ay giir wuute ay melokaan loolu li muy am ci benn cosaan lañ jóge mooy maam aadama ak maam xawa suñ saxaaba ali ibn abi taalib mi ngi koy wax ci ay ci benn poésie ci ay vers yu am solo ci ay bayt ab yaat mu ne annaasu min jihati timsaali ak faa'u abuhumu aadamu wal ummu xawwaa'u lan la ñaari vers yooyu di signifier ñaari bayt yooyu ñaari bind yooyu lan lay wax nee na nit ñi amul benn nit boo xam ni mu nga dëkk Europe wala mu dëkk Amérique wala mu dëkk Asie wala mu dëkk Afrique wala mu dëkk océan Atlantique wala mu dëkk Asie wala océan lu dul ñoom ñëpp seen maam mi ngi daje ji ci Aadama ak Hawa benn maam benn papa ak benn yaay moo jur ñooñu ñëpp muy seen papa ñun ñëpp suñ papa ñun ñëpp mooy maam Aadama suñ yaay ñun ñëpp mooy maam Hawa moo xam daa xonq moo xam daa weex moo xam daa ñuul le temps que nit la rek na xam ni moo moroom ñoo bokk ndey ñoo bokk baay kon suñ xoolee nit ci wàllu ni muy noyyee ñu xool ci wàllu ruuxam ak ni muy demee ñoo nuroo suñ xoolee doomu aadama ci ay yaxam ni mu composé woo ñoo nuroo suñ xoolee ay membre am ay cëram ñoo nuroo seen taxawaay ñoo ko nuroo kooku dafay wane ne seen cosaan benn la lu mel nii la yàlla subhanahu wa taala di wax ci alquranu karim naan wa sawarakum fa ahsana suwarakum wa razaqakum min at-tayyibat dalikum allahu rabbukum fa tabaraka allahu rabbul alamin yàlla subhanahu wa taala ni ba ma leen di bind dama leen tabax ci tabax boo xam ni tabax bu rafet la su ngeen taxawee mu rafet su ngeen sëggee mu rafet su ngeen tëddee mu rafet eew ma ca ma sotti leen wërsëg moom ngeen doon dunde lépp loo xam ne lu dagan la nee naa jël leen ni ki leen defal loolu mooy seen borom eskay seen borom boobu loolu la Seydina Ali ibn Abi Talib waxoon ci ñaari bayti yooyu mu ñëw waxaat ci ñetteelu bayti bi ni fa in yakun lahumu min aslihim nasabun yufaaxiruuna bihi fa tiinu wal maaw Seydina Aliyun karamallahu wajha nee na
amul kenn ci doomu aadama yi ku mën a tiim moromu doomu aadamaam di fëgg dënnam di tiitaru ci moom ni moo ko gën cosaan Seydina Aliyu nee na loolu amut nee na amul kenn koo xam ne moo gën juddu ka ca des nee na ndax suñ nattuwaay ci wàllu cosaan yépp mooy ban ak ndox miñ tëbge woon maam aadama foofu rek nga mën a delluwaat foofu fa gis dënn ni man fii laa bokk soo toppee kooku fa muy teeri mooy ca aadama su fekkee ci wàllu jigéen ji la mooy ca xawaa kon mooy li ngay tiitaroo mooy ban biñ la tëggee ak ndox miñ la tëggee te yàlla subhaanahu wa te Seydina Aliyu nee na ñu ñëpp ko bokk ndox miñ mooñe maam aadama mooñe ko maam xawaa nee na ndox moom lañ mooñe ñëpp kon tiitaru amul ci cosaan kon bu kenn gëm ni moo gën kenn lu mel ni la maam Alaaji Maalik di feddali ci waxam ci faakihatu tullaab naan maza takaburu alaysa tiinu wal maau asluka ayafa tiinu moo looy rëy rëylu xanaa da nga fàtte ni ban ak ndox mooy sa cosaan ndax mooy cosaanu ki jur ba nga egsi ci yow ka jur ka cay cosaan ndox ak ban la woon te ndox ak ban moomu moo seqali ko ba egsi ci yow kon tiitaru warul la ci kanamu kenn kon na nga wàcc sa bopp te xam ni yàgg ñëpp a yem ñu ne waaw xanaa war na mën a am ndax dañoo bokkul yaay bokkuñ baay Seydina Ali ni yaay ak baay nag il faut ngeen xam seen rôle du ñoom ñoo sos nit waaye yàllaa ko sos di ko awale foofu ñuy ñëw Seydina Ali ni wa innama ummahatu nnaasi awiyatun yastawdiatun walil ahsaabi abaau Seydina Ali nee na nit ñi seen cosaan mi ngi jóge ci aadama ak xawaa su ko defee nag yàlla subhaanahu wa taala daf koy awale rek ci biir yaay yi su ko defee day jël benn doomu aadama teg ko ci biiru yaay mu ëmb ko juróom-ñeenti weer mu wàcce ko kooku itam demaat ñu defaat keneen ci biiru yaay ay moyen la rek pour doomu aadama yi wàcc si fi waaye du ñoom ñoo créé nit ñooñu le bàyyi nag ñoom lañ wax nee nañ rek le di ci seen poos di dundal seen yaay yooyu ak doom yooyu kon ñoom ay moyen rek lañ yiñ awale xale bi pour mu màgg waaye moomuñ leen waaye banqaas ba fa nga xam ne fa la saq mooy ca moom aadama Seydina Ali ni mal fadlu illa li ahlil ilmi innahum alal huda liman tahdi adillaau Seydina Aliyun ni man daal gisuma woon ngëneel boo xam ne nit mun na ko oote ci kanamu nit am ci succès ndax dañoo bokk cosaan buñ juddoo ñun ñëpp yàpp ak deret rek lañ ak xol ak yaram ak li ñu composé foofu ngëneel mun a faa am ndax ñun ñëpp suñ maam mooy aadama ak xawaa mu ne waaye nag kooku ci wàllu cosaan la mu ne nag wàllu su fekkee nag ci wàllu xam-xam la ak ci wàllu def lu rafet ak ci wàllu gëm yàlla Seydina Aliyu nee na ngëneel mun na faa am ngëneel mun na faa am moom lay wax naan mal fadlu illa li ahlil ilmi innahum alal huda liman istahdi adillahu nee na ngëneel mun na am ci xam-xam nit ki su la ëppee xam-xam am na ngëneel gu yokk ci moom nit ki su la gën a gëm yàlla am na ngëneel gu yokk ci moom nit ki su la gën a mën a def lu rafet am na ngëneel gu yokk ci moom nee na suñ naan ñëpp a yem dafa nekk ci wàllu nite ak ci wàllu cosaan waaye nag ki góorgóorlu ci gëm yàlla su la ëppalee dafa koy gëne ki la gën a góorgóorlu ci wàllu def lu rafet kooku ngëneel da ciy feeñ ki nga xam ne dafa dem jàngi encore ba am xam-xam ngëneel da ciy feeñ mi ngoog moom noonu la gisee mu ne nag moom Seydina Ali mu continue di wax ni wa qaddu kulli mri'in ma kaana yuhsinuhu wa li rijaali alal afaali asmaa'u nee na nit dina ëppalee nit xam-xam ci gis-gisu islaam nit ñett yi yépp dañuy nangu ni dina ko ëppalee moromam
moo di yéefar nit la, jullit bi nit la, boroom xam-xam bi nit la, ñoo yem ci wàllu nite, ñoo yem ci wàllu cosaan. ñoom ñëpp maam Adama ak maam Hawa ñoo leen jur. waaye alquran nee na ñi nga xamee ni dañoo gëm yàlla ñoom ëpp leen, ñoom ñoo am supériorité ci ñi nga xam ne ay yéefar lañ. nee na jullit moo gën yéefar, maanaam li nga xamee ni moo dérangé jullit dérangé wul yéefar. moo tax su fekkee dàkk nañ jullit comparé ko ak yéefar, dañuy gis ni jullit moo am supériorité ci kaw yéefar, ndax li jullit bi rus ak li muy sàmmanteel ak ni mu koy sàmmanteel mooy raw ni yéefar di sàmmante ak dundam. kon moo tax gëm yàlla, ki gëm yàlla moo ëpp valeur, moo supérieur ki nga xam ni gëmul yàlla. mu ne ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla it ñoo ñi nga xam ne ñoo am xam-xam ñoo yem ci wàllu cosaan, ñoo yemit ci wàllu ngëm. waaye ki am xam-xam moo am supériorité ci kaw ki nga xam ne jàngut. ki nga xam ne jàng na ba am diplôme moom wala jàng na ci diineem ba xàmme ko, yàlla subhanahu wa taala nee na kooku moo am supériorité ci ki nga xam ne moom gëm na yàlla te itam nit la, waaye kii moo ko am supériorité ndax xam-xamam. yàlla subhanahu wa taala ni boroom xam-xam dañ koy tappal garaat. loolu yàlla subhanahu wa taala moom la sourate Mujaadala aaya 11. yàlla subhanahu wa taala ni yarfa'i llaahu lazina amanu minkum wa lazina utul ilma darajaat. yarfa'i llaahu lazina amanu minkum, ñi gëm yàlla dinaa leen ekkati ci kaw ñi gëmul yàlla ñu fétti leen kaw. wa lazina utul ilma darajaat, ñi am xam-xam nag dinaa leen ekkati ci kaw ñi gëm yàlla. mi ngoo noonu ko yàlla subhanahu wa taala. moo tax Seydina Aliyun ñëwaat ni waddidu kulli mri'in ma kaana yajhaluhu wal jaahiluuna li ahlil ilmi a'daa'u. Seydina Aliyun ni nit noonu lu mu xamut la. nit ku soo ko petteeg lu mu xamul du gaaw a jël, du gaaw a nangu, du gaaw a dugg, daf koy beñ, daf koy daw ndax xamul lan la. loolu day jeexital ba ci diggante ki xam ak ki xamul, boroom xam-xam ak ki amul xam-xam. loolu da ciy feeñ. su boroom xam-xam waxee ki amul xam-xam def naan daf koy gaaral wala dafay tiitaru. Seydina Ali nee na loolu mooy xew. nee na nit ki lu mu xamul day nekk, da koy bañ ba mu nekk noonam. su ko defee loolu di loo xam ne lu garaaw la, ndax ki nga xam ne jàngul du xam valeur ki nga xam ne moo jàng. su ko defee ñàkk koo xam mooy tax daf koy jàppe noonu. ndax ki nga xam ne jàngul moom li nga xam ne moo ko sonnal mooy moomul xelam. su xalaat ñëwee day am ku muy déglu, su gis-gis ñëwee dafa am ku muy déglu, su jëf amee ñëwee dafay am ku muy déglu. léppam daf koy aj ci nopp jàmbur, làmmiñu jàmbur ak ci déggu jàmbur. loolu sonn daf koy yomb. mu wóote ki nga xam ne xam na koo de sukkandiku ji ci ay tegsam, xool li nga xam ne ni moom la loi ba wax wala xool la nga xam ne moom la alquran ja wax mu teel a gindeeku. ndax ki nga xam ne jàngut dafa am ñaar yoo xam ne mënu koo xàmme, li ñu tuddee ad daawatu wa daawa. ki nga xam ne mooy nga oote jëm ci lu baax ak nga manifesté wu ci wàllu parparloo. mu ne nag ki nga xamee ni ad daawatu kii oote jëme ci yàlla addu'a lay xam, moom su jaaxlee day tàll loxo ñaan yàlla. ki nga xam ne dafay oote jëme ci yàlla, jëme ci lu baax, kooku yàlla lay dàkk. lu ko jaaxal day tàllal loxo ñaan ko yàlla, muslu ci yàlla. ki nga xam ne nag jàngul, kooku parparloo
moom mooy kii moom du xam a daawa mais mi nga xam a daawa propagande moom propagande day xam su ko defee ñaar ñooñu seen taxawaay du nekk benn mi nga kon loolu mooy li nga xam ne moo nekk xutba bu njëkk bi su ko defee su ñëwee ci xutba ñaareel bi ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy wax ni ginnaaw bi nga xamee ni taxaw nañ joxañ ni réer coono la ndax doo am sa décision bopp doo moom sa xel doo moom sa nopp doo moom sa làmmiñ yëpp da nga koy àbb keneen te su koo ko juumee nga juum dunduloo ki nga xamee ni dafa góorgóorlu ba am xam-xamam jël xelam teg ko ci ay texam su fekkee ci loi positive la moom xam na lan lañ cee wax su fekkee ci wàllu loi islamique la xam na lan moo ci xew xam na lu nekk fa mu koy delloo li yàlla moom dafay xam ne lii yàllaa ko moom lii Qaysar moom mu xam ne lii Qaysar a ko moom kon loolu mooy différence bi nga xam ne moom lañ doon wax kon taxaw nañ ci ki réer coono yim nar a am kon dañ ñëw nag ci ki nga xam ne xam na yan avantage moo koy xaar moo tax Seydina Aliyun karamallahu wajha mu ne fa fus bi ilmin wala tatlub bihi badalan fa naasu mawta wa ahlul ilmi ahyaau Seydina Ali ibn Abi Talib nee na maa ngi lay dénk loo mën a gañe na nekk xam-xam sa dund samp ko ci xam-xam ànd ak moom di màgg bul mës a teqli ko xam-xam foo toll jiimal am loo dellu ko ci wàllu xam-xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn na foofu benn entre guillemets mu ne minal mahdi ila lahd minal mahdi ila lahd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jullit bu xam boppam ba mu nekkee ca berceau lay taayam fa lay commencé di sàkku xam-xam ba bañ koy teg ci jaat di ko yóbbu di ko suuli biir bàmmeel xam-xam du wàcc doomu aadama bis bu nekk war na di gëstu war na di laaj war na di xeeñtu moo tax Seydina Aliyun ni fa fus bi ilmin maa ngi lay dénk diplôme boo mën a nekk boo mën a am na ca xam-xam njëkk wala tatlub bihi badalan bul nangoo changé dara ak xam-xam bul nangu mukk doyloo leneen ni bul am ustaas boo yaakaar ba tax nga ni jaru may jàng parce que diwóngi fi bul am sëriñ boo xam ne moom nga yaakaar ba tax nga ni doy na ma bul am ab amir boo xam ne moom nga yaakaar sa association ba tax nga ni doy na ma déedéet li la doy mooy demal jàngi lam jàng ko la nga xam ne moo la réere nga laaj ko moom la ni fafus bi ilmin sa réussite na nekk ci wàllu xam-xam wala tatlub bihi badalan fexeel ba bul changé mukk bu jënde xam-xam ak dara fa naas mawta wahlul ilmi ahyaau nee na nit ñi suñ dajee ñi nga xamee ni jànguñ jàppal ne ñooñ ay néew lañ ndax lu ñu wax dañuy xoolee rek suñ paree laajte ni lan la doon wax duñu xam lan ma cee dëgg duñu xam lan ma ci dëgg kooku ku dee la nga xam ni du wax ci làmmiñam du dégg ci noppam du gis ci bëtam ci làmmiñu keneen lay jële li mu wax ci nopp keneen lay jële li mu dégg ci gémmiñu keneen lay waxe li nga xam ne moom la xam kooku dafa dee waaye nag wahlul ilmi ahya nee na ñi nga xam ne am nañ xam-xam ñoo ñooy dund parce que lu ñëw dañ koy analyser segg ko càmbar ko seet la ca yàlla moom ñu jox ko seet la seen morom moom ñu jox ko seet ñoom lañ ca moom ñu jël ko moo tax Seydina Ali ni li ma leen di dénk mooy bu leen négligé mu ko xam-xam dem leen gëstu ci xam-xam gëstul ko seen bopp lu leen réer yàlla subhanahu wa taala war nañu yoon wi gën a gaaw pour soo bëggee am xam-xam mu ne fasalu ahla zikr in kuntum la taalamun lépp loo bëgg a dugg te xamoo lan moo ci àtte ga demal ci ki nga xam ne moom mooy spécialité am nga laaj ko mu expliqué la su ko defee loolu moo tax réussite am mi ngoog yàlla subhanahu wa taala ñëw nag daal di confirmer lii Seydina Ali wax mu ne laa yastawi lazina ya'lamuuna wa lazina laa ya'lamuun laa yastawi du mos a yem lazina ya'lamuuna ñi nga xam ne jàng nañ ba am xam-xam wala lazina ak ñi nga xam ne laa ya'lamuuna nanguwoon noonu jàng dañoo croisé woon bras yàlla subhanahu wa taala ne fu ñu toog ci jotaay da ngay gis ne dañuy ràññeeku fu ñu dem ci mbooloo dañuy ràññeeku fu ñu dem ci wàllu liggéey dañuy ràññeeku yàlla subhanahu wa taala nee na àddina ñaar ñi duñ mës a em ñi nga xam ne jàng nañ ba am xam-xam ak ñi nga xam ne jànguñ yàlla subhanahu wa taala nee na duñ mës a em du ci côté àddina du ci côté àllaaxira moo tax waykat bi ñu tuddee Ahmed Shawqi nee na al ilmu yabni buyuutan laa imaada laha wal jahlu yahdimu baytal izzi wal karami am na beneen waykat boo xam ne daf ni al ilmu yarfau baytan laa imaada lahu
wal jahlu yahdimu baytal izzi wal karami. ñaari version la mais sens bi benn la. Ahmed Shawqi nee na di nga fekk kër goo xam ne kenn xamu leen woon, kenn compté wu leen woon, kenn respecté wu leen woon, kenn defu leen boolewu leen ci mbooloo mi, waaye ñu góorgóorlu futteeku jël seen bic jël seen kaye jël seen i téere di jàng ba fi nga xam ne fa lañ jeexale ñu am cër bu kawe, ñëpp respecté leen, kër ga dund. fu ñu jël wëlbati boole lu ñu waxati boole leen ci, fu ñu ooteeti oo leen, lu ñu waxati diisoog ñoom, te yàlla xam-xam baa leen ko may. kër la goo xam ni lañ ko tabaxee mooy xam-xam, kër la goo xam ni fondement ba mooy xam-xam, kenn xamu ko woon waaye yàlla ak seen xam-xam moo tax ñëpp jël si nañ nangul leen. mu ne nag kër goo xam ne seen cosaan xam-xam la woon, seen bàyyi ay borom xam-xam la ñu woon, seen maam ya borom xam-xam la ñu woon, seen nijaay ay borom xam-xam la, waaye biñ ñëwee ñoom toog caaxaan daal di jël xam-xam ba teg ko fa dem foyi ñu respecté woon leen. Cheikh Ahmed Shawqi nee na loolu suñ demee ba nga xam ne ñoom ñoo fa des fi ñu mujje mooy kër ga dañ koy xeeb, kër ga raaf, kër ga rab, ñu commencé nag daal di leen compter lu ñàkk fay te fekk kon mu ni daal élément bi nga xam ne mooy tax ñu respecté kër, moo tax ñu respecté famille mooy xam-xam. élément bi nga xam ne moo tax famille fay, kër ga fay mooy ñàkk xam-xam. kon loolu moo tax Seydina Ali di encouragé nit ñi naan leen dem leen jàngi foofu bi ilmin wala tatlub bihi badalan fannaas mawta wa ahlul ilmi ahyaa'u. xam-xam feek mi ngi ñu ngi koy joxañ ci kër ga day dund. bis boo xam ne xam-xam rëcceekoo na kër ga day dee mi ngoog. su ko defee xam-xam nag xam-xam mooy moyen évolution ak développement ci lu mën a doon. pour développement am ak évolution ci côté individu bi, ci côté société bi, ci côté mondial, xam-xam mooy li nga xam ne moom moo koy indi. xam-xam mooy fondement bi nga xamee ni mooy suqali li ñu tuddi société bu avancé ba nga xamee ni nit ñi respecté nañ société boobu, nangoo jëfanteek ñoom, nangoo dem delsi, na nga xam ni dafay société boo xam ni jàngal nañ seeni doom, yar leen. xam-xam moom ci lañ mën a créer yi nga xamee ni création yu bees yi nga xamee ni yu moderne la, lu demee ni kii moyen de transport, lu demee ni kii communication, lu demee ni kii technologie judd yi nga xam ne li ñu tuddee ay avions yi, li ñu tuddee ay hélicoptère façon mbay yi, éléments yi nga xamee ni mooy suqali doomu aadama ba noppal ko ci wàllu dundam, xam-xam a koy joxe. waaye yi nga xam ne mooy suqali doomu aadama ci ruuxam ba war ko dugal àjjana ci xam-xam lay jóge. donc kon xam-xam il faut ñu jëm ko bàyyi xel. islam nag dafa ñëw bi mu xamee ba nga xam ni nii la xam-xam toll, nga xam ni développement bu am ci wàllu diine dafay tegu ci xam-xam, développement bu am ci wàllu société bi dafay tegu ci xam-xam, jubóo bu am day tegu ci xam-xam. ba ko yàlla xamee subhanahu wa taala xam ni mënoo réussir àddina mukk te jàngoo, mënoo réussir àllaxira mukk te jàngoo, ci la jël xam-xam def ko muy farata ci képp koo xam ne ku góor la ak ku jigéen. foofu dañoo parité la entre góor ñi ak jigéen ñi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin. nee na yàlla subhanahu wa taala def na dafa obligé ñi nga xam ñooy ay góor ak ñuy ay jigéen, képp koo xam ne jullit la forcément na nga dem jàngi. su fekkee jàngoo la ngay def kenn ko compté. su ko defee képp koo xam ni da nga bëgg a réussir ci àddina il faut nga dem jàngi, ku bëgg a réussir ci sa àllaaxira il faut nga dem jàngi, ku leen bëgg a boole ñoom ñaar il faut nga dem jàngi. jàng bi gën nag mooy jàng boo xam ne nag ciy boole yàlla subhanahu wa taala, nga xam ne lépp looy commencé da nga koy commencé bismillah, su fekkee jeex na nga mottale ko alhamdulillah. mi ngoog kon mbokk jullit yi noonu la islam jële ay vocabulaire am daal di koy rabb ci activité am. yàlla subhanahu wa taala vocabulaire maanaam xam-xam la jël sëyloo ko ak texte diine yi ak diine, nga xam ni mënoo réussir ci sa diine mukk te jàngoo, waaye mënoo réussir ci sa àddina it te jàngoo. lépp mi ngi nekk ci njàng xam-xam. su ko defee islam def ni su fekkee nga xam ne yaa ngi oor te xamoo lan mooy attee koor, sa koor baaxul. su fekkee yaa ngi julli te xamoo lan mooy attee julli, sa koor sa julli baaxul. su fekkee yaa ngi dem aji te xamoo lu ñu fay def, sa aj baaxul. kon dañoo sëyloo
vocabulaire xam-xam ci pratique gu diine ak ci pratique gu social mi ngoog kon jullit waru mun a ñàkk a jàng su ko defee xam-xam lumière la boo xam ni mooy orienté doomu aadama ci wàllu diineem ak ci wàllu société am xam-xam nag mooy bunt bi nga xamee ni ku ci dugg ñaar dina la kii di nga réussir di nga mucc ci àddina ak ci àllaaxira soo bëggee mucc ci àddina il faut nga jàng xam-xam soo bëggee mucc ci àllaaxira il faut nga jàng xam-xam mi ngoog kon xam-xam a ngoog ak valeur am kon fii la ñuy am incha allah walillahi tawfiq wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu akbar, Allahu xam sa diine TV Gandiaye, la voix de l'islam. Allahu akbar. Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine. xam sa diine TV Gandiaye, baatuk l'islam mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. xam sa diine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam.